jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu télévision Futur Média dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci juróom-benn fukkeel bi at ak benn ginnaaw bi réew bu Sénégal moomee boppam wala bokk fête de l'indépendance ni ki tey ji itam màggal nañu ko mu mel ne nag njiitum réew bu Sénégal moom moo jiite rek li nga xam ne moom moo di boobulee xew-xew amale ko ci li nga xam ne moom moo di levée des couleurs xam ngeen ne ñaari at mi ngi nii nag ñu ngi koy màggalee ni nga xam ne moom la ñu koy màggalee li ko waral bokk na ci rek jàngoroy coronavirus gane ci réew bu Sénégal thème bi nga xam ne jukki nañ ko atum ren bokk na ci force de défense et de sécurité ak itam protection des frontières xam ngeen ne douane fii ci réew bu Sénégal amal na ab liggéey bu mucc ayib li ñëpp li xam ne moo jëm ci kaaraangey réew mi tax na itam dem nañ def ab gëstu foofee nga xam ne moom moo di ci aéroport international Blaise Diagne lu ni mel itam tax na 4 avril dalal nañ ci la jotaayu xibaar ki nga xam ne moom moo di Thierno Birahim Gueye nag nekk sous-officier à la retraite daañu amal ab waxtaan wu yaa càmbar bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ñeenti fan ci weeru avril bi la mu undu boobaak léegi réew bu Sénégal daal di moom boppam leneen lu yemook li nga xam ne moom moo di 4 avril ni ki tey jii xam ngeen ne moom mooy Pâques suñu mbokku chrétien gi nag ñu ngi ci église yi bu baax a baax di amal li nga xam ne rek moom moo di ay ñaan suñu ay ndaw itam dem feneen foo xamante ni daal nañ leen fay fekk mu di ca paroisse Notre-Dame des Anges nekk file nga xam ne moom moo di ci Wakaam amal nañu ko daal di dëppook li nga xam ne moom la waa kër docteur daal di santaane ci les jamono ndax xam ngeen ne mbas mee ko waral mbas moomee jàppale ne ni ki démb amul benn doomi aadama woo xamante ni rek daal na ci ñàkk bakkanam ginnaaw bi nag juróom-ñaar fukk ak benn ci ay cas positif la ñu am mbokk lu ni mel ay tënk la daañ ko jukki léegi-léegi gën koo faram-fàccee léegi-léegi ñu dikk. jëf mbokk yi ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu rafetlu ànd bi ak télévision Futur Média xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne rek noonu la ñu ko junjee woon ni ki tey jii nag yéen mook juróom-benn fukki at bi ak benn nag ginnaaw réew bu Sénégal daal di moom boppam wala boog fête de l'indépendance xew-xew bi le ñu ngi ko rek amal ni ki tey waaye tam anam ba nga xam ne moom lañ ko daan amalee fii ci mim réew ak ren dëppoowul mu mel ni nag ñaari at mi ngi nii ñuy rek def lu ni mel ndax jàngoroy coronavirus daal di ndengiñ réew mi boobu la xew-xew njiit bu réew bu Sénégal moom moo ko rek daal di jiite fa nga xam ne moom moo di ci esplanade bu palais de la République amal li nga xam ne rek moom moo di levée des couleurs ànd ci ak ñenn ñoo xamante ni ay cëslaay lañ fii ci réew bu Sénégal tënkali ak Alxasan Ba. ab célébration boo xamante ni amul benn yëngu-yëngu buñ ci nemmeeku Sénégal di màggal juróom benneel fukki atam ak benn ginnaaw bi nga xamante ni moom na boppam. at wi nag comme niñ ko amalee atub 2020 bi weesu amul benn xumbate bu ñu nemmeeku li ko waral nag mooy mbas mi lépp fii ci palais présidentiel lañ ko amale mu di ab cérémonie de levée des couleurs ginnaaw bi nga xamante ni ñi bokk ci gouvernement bi ñëw nañu kilifa militaires yi daal di ñëw ñuy toppalante comme ni ko rang protocolaire bëggee ki si mel ni inspecteur général des forces armées ba si haut commandant de la gendarmerie ginnaaw bi nga xamante ni nag ñoom kilifa militaire yooyu teew nañu topp ci kii di ministre des forces armées maître Sidiki Kaba njiitalu institution yi itam naka noonu ñu teew président conseil économique social ak environnemental muy Idrissa Seck njiitalu au conseil des collectivités territoriales Aminata Mbengue Ndiaye njiitalu assemblée nationale Moustapha Niasse bu fikki waxtu weesoo le président de la république Macky Sall daal di teew mu def lu ñuy duppee revue des troupes. Excellence, Monsieur le Président de la République, les honneurs vous sont rendus par un détachement de l'escadron spécial de la garde présidentielle commandé par le capitaine Karaoutine. À vos ordres, Monsieur le Président de la République. ñu daal di def levée des couleurs topp si hymne national bu Sénégal li ni mel nag jeexal li nga xamante ni moom mooy cérémonie bi thème atub ren bi force de défense ak li nga xamante ni moom mooy kaaraange ak nan la ñu mën a def ba aar li nga xamante ni moom mooy suñuy frontière
jërëjëf Alxasan Ba cant ak ngërëm ñenn la xam ngeen ne bésub ñeenti fan ci weeru avril bokk ci fête de l'indépendance tax na itam ñu daal di dalal ki nga xam ne moom moo di Thierno Birahim Gueye di koo xamante ni nag taxawaayam ci li nga xam ne moom moo di armée bi doon na lu kenn dootul natable mu nekk sous-officier à la retraite monsieur Gueye maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay. tey jii laataa ñuy dugg ci waxtaan wi bu ma la doon laaj yow la kan nga daal di koy xamleeg mbokku téléspectateurs yi lan lay doon. man Thierno Birahim Gueye lañ may wooy alias Gueye Para. maa ngi dëkk juddoo Colobane. nekk militaire. comme ni ko ñëpp nekkee dugg armée 1985. alors sama pour tënk ko daal. def naa gendarmerie. comme auxiliaire gendarme moo fa jógee dem naa bataillon de sport moo fa jógee def naa bataillon de parachutiste jeexalee nag fi nga xamante ne mooy bataillon du génie ak bataillon de santé IACHO. sama carrière yëpp nag jot naa def mission les Nations Unies dem naa Libéria yàlla def na dem naa ñaari yoon Mali ndax ñi njëkk a dugg Mali nekkoon ki daal ci laa bokk. je suis chevalier de l'ordre national du mérite par le président Abdoulaye Wade président Macky Sall moo ma nommé chevalier de l'ordre national du Lion. président Abdou Diouf moo ma defoon croix valeur militaire. waaw. mu mel ni sa jaar-jaar ci li nga xam ne moom moo di armée fi nga jaar bari na 4 avril fekk na la fekkaat la ci li nga xam ne moom moo di armée bi tey jii bu ñu ko doon tënk li nga xam ne moom moo di 4 avril lan la undu. waa 4 avril dafa am lu muy symboliser ci dundu dëkk maanaam bés bi nga xamante ne ci réew mi moom boppam. muy indépendance. muy ñu ngi ko njëkk proclamé fii ci place Protec fii place de l'indépendance nekk. moom la ñuy wax ci discours Valdiodio Ndiaye ba. keroog la ñu laaj suñu indépendance président général de Gaulle jox ñu ko. ba ñu ko joxee nag ñi nga xamante ne armée sénégalaise keroog la moom boppam. ña nekkoon armée française te nekkoon ay doomi réew mi. ñoom la ñuy jël bàyyi ñu nekk président Léopold Sédar ñu formé armée sénégalaise formé armée bu bees boo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp moom suñu indépendance. di sax di dindi tubaab yi dindi seen buumu nooteel. si ñun keroog la ñu moom suñu indépendance loolu mooy indépendance. moom sa bopp ci lépp nag. mu mel ni itam am na loo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku bés bu 4 avril jotee mu di défilé bi moo xam militaire wala boog civil lan moo tax ñuy def lu ni mel. waaw cérémonie la boo xamante ne mënta ñàkk. parce que solennité lay def boo xamante ne c'est les honneurs militaires. maanaam kenn ku ci nekk di nga génne la nga am nga jàjj ko wan réew mi bàkku réew mi wan réew mi li nga xamante ne mooy jàjj réew mi. joxaat réew mi li nga xamante ne mooy jom ak fulla ak fayda bi nga xamante ne moom la ñu téye réew mi ba tënk ko. taxawal ko mooy indi défilé bi nga xam ne moom la ñuy def défilé civil et militaire. muy képp koo xam ne force de défense et de sécurité nga maanaam ku mel ne gendarmerie police douane. ñëpp kuy sol tenue rek keroog di nga défilé ak xale yi nga xamante ne mooy ndaw yi. la jeunesse majorité ak ñi nga xam ne ñooy bàyyeekoo ci voilà ñi nga xam ne ñooy bàyyeekoo ci daara yi muy ndaw yi. muy wane ne am réew ñooñu ñoo ko tënk ñoo ko yor maanaam tey bu doon am réew tey fondation la loolu mooy bu doon bâtiment loolu mooy fondation bi. mooy jeunesse bi ak force de défense et de sécurité ñaar ñii ku la ko gën la rek moo la gën a baax réew. ku la gën armée gën la jeunesse moo la gën a baax réew. bokkul rek ci li nga xam ne moom moo di wane li nga xam ne moom moo di bàkku réew mi junj nga xam ne dinañ ko ci tëgg également waaye leneen itam loo xamante ni daañ ko ci nemmeeku ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci armée bi pàcc yi nga xam ne ñoo ci nekk yëpp daañu dajale ci bés boobee moo xam militaire wala boog gendarme ñeneen ñoo xamante ni itam comme ni nga ko waxee léegi ñu ngi bàyyeekoo ci daara yi mu di élèves yi ñu bokk benn barab woo xamante ni ñu ngi fay nekk di màggal 4 avril. waaw loolu mën na ci nekk parce que dañu ne défilé 4 avril la. li koy firndeel mooy armée de terre. air mer armée dañ ko tënk ci ñett. ñi yor ci suuf si ak ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi. ak ñi nga xam ne ñoo yor jaww ji di ko aar. loolu lépp nag boo leen tënkee. léegi biir armée li nga xam ne mooy gendarmerie moo jiir toujours drapeau bi fa lañ koy téye ñoom ñooy assurer la justice militaire. ñoom mooy corps maréchal rouge dañ ko doon ci tubaab yi mooy garde rouge yooyu ngay gis ñoom ñoo yore sécurité présidence de la république. ñoom nag c'est des militaires ñoom gendarme yi loolu moo ñu différencier ak police ñoom gendarme c'est des militaires ba pare nekk ay gendarme li ngi armée li ngay jàng li ñuy armée jàng moom la gendarme bi di jàng ba pare nekk ay agent de la force publique
loolu mooy suñu seule différence. tout à fait daañu ci dikkaat thème bi nga xam ne mbokk yi yëkkati nañ ko atum ren nag mu di force de défense et de sécurité et protection des frontières ci yooyu la jamono itam douane bu Sénégal xam ngeen ne liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def booba ak léegi ci lépp lu ñeel wàllu kaaraangay askan wi doon na loo xamante ni du kenn dul natable la ba tax itam suñu ay ndaw dem fa nga xam ne moom moo di ci aéroport international Blaise Diagne ngir def ab gëstu ci li nga xam ne rek moom moo di liggéey bi douane di def ñu seetaan. aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru douane samp fii ab subdivision bu mag firndeel ni ñoom douanier yi duñ mës a caaxaane sàmm gi ni sàmm frontières yi rawatina frontières aériennes yi. La subdivision même elle-même est chargée de la surveillance. comme ni ngeen ko xamee subdivision bi li ko tax a jug mooy sàmm frontières aériennes yi jaaree ko fii ci aéroport bi lépp loo xamante ni kon criminalité transfrontalière la den ko fi xeex rawatina nag yenn sinébar yi. du trafic de stupéfiants. waggar gi douanier yi waggar nag tax na kon ñu déployer ay unités yu mag ci barab yi nga xamante ne jàpp nañ ni ñoo gën a stratégique ci aéroport bi muy fi passagers yi di jaar di aérogare bi wante it zone fret fa ne jaarale marchandise bi. Là-bas nous sommes là-bas avec des unités. ñaari barab yooyu suñu unité ñi ngi fa teg nañ fa scanner ay rayon X yoo xamante ni dinañu may ñu mën a contrôler bagage yi te duñ ko ubbi su ko laajee nag yenn saa yi ñu ubbi yamun foofu ndax it muy ci sud bi yenn saa yi ñu jël sunu brigade cynophile di xaj yi yabal leen fa su ko defee ñu xeeñcu loo xamante daal jëfandikoo ko dañ koy tere ñu mën koo teg loxo. mais qui sont dans l'avion. Pastef googu nag moom moo tax sax douanier yi di jàpp ay produits yu ñuy tere ku koy jëfandikoo bokk na ci ay marchandises ay drogue wala xaalis buy jóge bitim réew bu dee nag wàllu drogue ñoom dugg nañ ci taarix ndax jàpp nañ fa lu toll ci juróomi kilos drogue dure. Il s'agit de 5 kilos de cocaïne de méthamphétamine. waaw jàpp googu bokk na ci juróomi kilogramme cocaïne ak méthamphétamine yu ñu jàppoon saay-saay soosu nag dañ koo dugaloon ci ay tama ay objet d'art tere am na it yeneen yoo xamante dañ koy jàpp muy ay cër yoo xamante ni day jóge ci ay mala te ku ne xamante ni bitim réew wala fii Sénégal dañ koy tere jaay gi liñ fi jàpp nag ci li ñuy tere boo xoolee daaw daanaka ëpp na 1 milliard te yenn saa yi tamit ñu jël ay daan teg ko ñu koy def daan yooyu mën cee xayma lu toll ci juróom-benni téeméeri millions daaw. Cette année pour l'année d'avant 600 et quelques millions. ku ne xam na ni transport aérien amoon nay jafe-jafe li ko waral mooy mbas mi avion yi doon naaw bariwul terewul moom douane mos ñoo jóge ci aéroport ba ña nga fa boobu ba léegi di rek sàmm frontières yi. On a été impacté par d'abord la diminution des vols donc il y a moins. coronavirus bi moom laaloon na bu baax secteur transport aérien. ba tax na avion daawul dem wala dikk wala bariwut xanaa muy ay vols spéciaux wala ay cargo wante loolu taxul ñun ñu teggi suñ tànk ndax du caagi ne rek avion dawatul ñu bàyyi suñ loxo déedéet ndax saay-saay si moom pexe mu nekk dañ koy wër ngir rek dugal fi lu ñu tere. Pendant la Covid il y a une baisse. résultat yu am solo yooyu nag bokk na ci tamit jëflante bu rafet ci yeneen takk der yi ngir aar frontières yi. ba tax na douane liñ dugal ci budget Sénégal ren toll na ci junni ak ñaar fukk ci ay milliards. jërëjëf Chérif Dia cant ak ngërëm ñala la ñu wax ci leneen mu di taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ci réew bu Sénégal ndax itam saa su nekk ñu ngi dégg ay koppar yoo xamante ni nangu nañ ko wala lenn loo xamante ni dadi loo xamante ni baaxul ci askan wi ñu koy jëfandikoo ñu koy lakk. waaw loolu mën na nekk parce que boo gisee am kaaraange am réew. kaaraange moo ko yor mu ciy profité di remercier di féliciter waa police ak gendarmerie yi nga xamante ne ñoom ñooy saytu kaaraange réew mi. maanaam intérieur ñoom loolu mooy seen liggéey maanaam ñooñu sàmbaabo yi nga xamante ne tey ñi ngi ci dëkk bi di def naka sanu noonu. ñoom ñooy dugg di dem di càmm parce que ñoom seen xam-xam dafa màcc ci li nga xamante ne mooy te loolu day nësaxal économie réew di nësaxal yàggu réew douane dafa am solo ci réew parce que am réew bu ñu demee ba ne daanu na parce que seen koom-koom dafa nësax douane moo fa nekkul. bu douane bi bàyyi amoon na yenn failles sociétés yu bëri dinañ tëj. moo tax douane lépp luy dugg ci réew mi danañ ko càmbar ba xam ko ba xool ko lépp loo xam ne am na ay taxes ñu war ko douanière nga war ko fay ñu jël ko dugal ko ci keesu réew mi lépp loo xam ne dañ koy tere ci réew mi ndax am na ay sociétés yu koy defar am nañu devoir tëj ko bañ ko saisir ko ba nga xamante ne sociétés yooyu parce que bu ñu bàyyi bu douane bàyyi woon ay buntam ak ay failles comme loolu ñuy wax fraude muy dugg rek bu yàggoon tey sociétés yu bëri yu nekk ci réew mi.
embauché ay doomu sénégalais yi di réew mi di liggéey dinañ moo tax ma tuddee leen les commandos de l'économie ñoom douane. seen mission dafa am njëriñ trop ci réew. parce que douane ñu bëri xamuñu ko parce que douane tey jii am na ñoo xam ne tey bu douane liggéeyoon du ñu fayeeku salaire sax du am budget réew mi tey lu ci ëpp douane bi. ñoo koy jël di ko fa dugal ci jàpp yooyu ñu koy jàpp ak taxe douanière yoo xam ñuy fay ci aéroport yi. di ko fay ci port yi. ak di ko fay ci patente yeeg yooyu. wàllu kaaraange ba tey ndax foogoo ne moo tax ren thème yi nga xam ne fësal nañ ko ñu daal di ko jël ngir rek daal di ñàkk yi nga xam ne moom moo di jegeñaaye tund yi. waaw mën nañ ko ñàkk parce que ça va adduna dafa tëddee dafa bëri nu mu tëddee. te li ñuy wax terrorisme. dafa jàllaañoo ci dëkk yëpp surtout Afrique bi nga xam ne mooy sowu jant suñu dëkk suñu booru Afrique bi. ñi nga xam ne tam ñooy suñu ñëpp le président de la République def ci ay jéego yu mat. léegi ñuy wax kaaraange frontière. dañ koy téye fenn maanaam kër goo gis tamit wax dëgg yàlla loo ubbi sa kër. da ngay am buntu kër te buntu kër day am caabi. ku fay laata dugg it terewuñu kenn nga dugg waaye booy dugg di nga fëgg. boo fëggee dinañ la xool ne la koy seet nga ne man damaa xiif wala damaa kii yéen borom kër gi laa seet ñun la marxabat entrée loolu mooy frontière doo ubbi sa dëkk rek bàyyi ko mu ne na sax ku neex dugg. léegi nag am nañu ay jumtukaay yoo xamante ne balaa ngaa dugg ci réew mi dinañ la xool am nañ ñoo xam ne dinañ sol tenue am nañ ñoo xam ne duñu sol tenue waaye di xool di nemmeeku di nekk en civil. di xool kii mooy kan ak kii mooy kan. état noonu lay fonctionner te ñun réew mi ñu nekk nag réew la état la boo xamante ne état de droit réel la. dañuy léegi nag terrorisme dafa nekk la xam dafa jëmale affaire yu ñëpp la. du affaire armée rek affaire civile la affaire population képp koo xam ne gis nga ci réew mi koo xamante ne. tam moo daan ko gis wala nga gis sa koñ kenn koo xamante ne wóor na ne suspect la da nga am devoir jege sa chef de quartier ne man nga gis naa fi kii loolu du fen loolu dénonciation la te war na citoyen bu ne. ab kaaraange réew nekkul loo xam ne force de défense et de sécurité rek moo ko yor maanaam police gendarmerie armée population bi nga xam ne citoyen la rek buy dox. dem ba ci frontière Mali bi wala Guinée wala nga xam gis fa waajoo xam ne yor na benn sac boo xam ne wala ne da nga war a kii ngay dox ba mu yàgg gis benn banque wala yooyu gis benn colis boo xam ne benn waay la mi ngi koy yor ci suufu taabal yow ngay citoyen war nga woo police wala gendarmerie nga ne ko kële suruxal na ci taabal jee la te loolu mën bu tàkkee mën naa dellu ne moo tax affaire terrorisme problème bu ñëpp la. yàlla nañ si yàlla musal wax dëgg yàlla xamuñu ko gisuñu ko. lu mooy terrorisme dañuy nemmeeku Samba Boy addu kalpe fii ci réew bu Sénégal rawatina ci gox-goxaan yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ndax itam lu jëm ci wàllu kaaraange gi jamono yi jàppoo ne am na leneen loo xamante nii war nañ koo dàbbali ngir askan wi gën a mën a nekk ci jàmm. waaw ñoon nag foofu nag gis nga suñu police bi ak suñu gendarmerie. ñun ñii ñooy nelaw rek. mais ñoom nelawatuñu guddi nelawatuñu bëccëg. man xam naa ci dara ndax ci banlieue laa dëkk guddeeg bëccëg ñi ngi si seen i patrouille ñoo sol tenue ak ñu solul tenue di xàmbar nit ñi di xool nit ñi di xool ku xool dëkk bi xam ne agression yi na mu toll woon tollatu ko na mu meloon melatu ko parce que kuñ ci jàpp dinañ la teg loxo dinañ la yóbbu dinañ la tëj dugal la foo xam ne dootoo lor doomu aadama yi parce que nag nit ñi bu ñu tëddee bay nelaw tëdd seen kër jàpp seen jàmbur c'est parce que dëkk bi dafa am sécurité moo tax balaa ma dee ñu ne dëkk bi amul sécurité ak am sécurité dëkk yi gën a am sécurité ci Afrique ñun suñu réew mi ci la bokk da nga naan kañ dañ ko wanewul fësaluñu ko waaye gars yi nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg police gendarmerie armée ñi ngi wër du nekk ñu ngi koy def population bi it am na ci paj ñu baax ñu am esprit de patriotisme et de civisme di gis di renseigner l'État kooku ñëpp la war ndax loo bokk da nga ci war a dugal sa loxo bul xaar mu wax la ko. dëgg la mu mel ni am bésu 4 avril saa yu tero bëri na ci ay way yoo xamante ni dees ñu ko nemmeeku fii ci mim réew bi ci gën a fës nag bokk na ci wi nga xam ne Youssou Ndour ak Ouza daal di nañ koy def tax na itam rédaction bu télévision Futur Média daal di sëgg bu baax a baax ci mbir mu ni mel ñu teewlu tënk li ak Ibou Diouf ak Racine Kane. ñu tànn musique ngir amal ab fàttaliku loolu aju ci feetu indépendance xew-xewu cosaan wala taarixu réew mi maanaam bi ñu moomee suñu bopp atum ren ji nag ñu ne defile amul ñu woyefal ko foofu ca palais de la république ñun nag ñu koy fàttali ko jaarale ko ci bile musique Youssou Ndour ak Perouza ñaari kàngam ku nekk ni nga dunde bile xew-xew feetu indépendance yi ma fekkee bari am na samay moroom di yu ko fekkeewul défilé militaire ak civil fête nationale ci wàllu musique loolee may nañu ñu fàttaliku xew-xew bu mag boobee armée ñëwee dama seen commando yi
taw mu bëgg lu dul dem solu militaire waaye armée de terre ak waa armée de l'air marine nationale pompier ak police. atum ren ji nag ñu ne défilé amul waaye ñu taamu morceau musique bi soo ko dégloo dafay mel ni yaa ngi foofee ca boulevard Charles de Gaulle. saa yu ma sànn ñëw kenn duma ko nettali dama daan jóg ca fajar ndekki daw wuti place dem bu xante ji jàpp place sa kanam. indépendance marqué kàngam yi ci wàllu musique morceau bi tamit wéy di doon ab kàddu melomaan yi ci jamono ji ñuy wax indépendance mu tombeek mbas mu bon bi di coronavirus. itu nañ sumi di pare su fendi indépendant génne nañ sunu série di pare loolu lambe indépendance. 4 avril fête de l'indépendance fii ci réew bu Sénégal mu bëri itam ñoo xamante nii rek rëkkum junj yi kese moom moo leen di téye ci télé yi wala bokk ñu dem daal di koy seetaan yi fa nga xam ne fa lay am at bu jot ki nga xam ne tam dalal nañ ko ci plateau bi bokk ci section culturelle ci armée bokkoon nga ci lépp lu ñeel wàllu wayeek yeneen yi ñu xeetoo nan la daan demee ndax itam way takk der yi xàmmee nañ leen ci loolu. waaw ñun ñu bëri sax dañu defe ne force de défense et de sécurité. dañoo nekk ci fetal ak yooyu rek la ñu xam. armée am na section culturelle bu yàgg depuis 1966 ku ñuy wax le feu capitaine Maguette Ndiaye yal na ko yàlla yërëm. ak sama papa Ndongo Gueye. yal na ko yàlla yërëm. ñooñu ñooy socle bi nga xamante ne ñoo formé woon section culturelle Baye Pël mi ngi gaañu. yal na ko yàlla yërëm théâtre bi nekkoon bi nekk Bargny. sama papa Baye Pël di nuyu doomam màkk ba tey. moo yor troupe théâtrale bu génie. sama xarit doomu Baye Pël moo yor troupe théâtrale bu génie c'est un adjudant. troupe théâtrale boobu camp Bargny la nekk. mais nag suñu biir la ñu théâtre daaw ñu faral di génn. mais participer nañu nag ci ay activités théâtre comme film Lat Dior bi ak Alioune Badara Bey. yëpp troupe bu mag la. daan liggéey ak sunu papa Mbaye Gana Kébé bu Thiès yàlla na ko yàlla yërëm. troupe bu mag la boo xamante ne vraiment armée sénégalaise. manifestation bu ñu daan am dañ ko ci daan boole. lan la daan def li nga xam ne moom moo di troupe théâtre yi ci li nga xam ne moom moo di camp yeeg mbir yu ñu xeetoo lan la daan def ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi. moo armée dañoo baaxoo bu ñu demaan mission. génn à l'extérieur. ba dem foofu bu ñu wéetee te amuñu lu ñuy def. dañuy créer benn ay feu de camp. feu de camp yooyu spectacle la yoo xam ne suñu biir lañ koy créer. di def théâtre di foo di ree pour stress bi. dañu parce que ku ne xam nga ne stress baaxul ci. militaire. baaxul ci kenn. te théâtre bokk na ci li nga xamante ne day dindi stress maanaam di reetaan. ree dafa baax ci doomu aadama mer. day yokk stress. yàlla nañ si yàlla musal mais booy ree stress day dañ te armée dafa am troupe boo xam ne troupe théâtrale du génie ñu koy wax jàjj. dëkku la jor sax lañ ko tuddee. waaw jërëjëf mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Thierno Birahim Gueye ñu koy oowee li nga xam ne moom moo di Gueye. Gueye parent. voilà donc avant may terminer rek nga ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di commando yi ak ñi nga xam ne comme li nga nekkoon ñu yëngu ci wàllu parent ak yeneen yu ñu xeetoo mel ni am na ko wute. waaw para ak commando nag kii ay doomu bàjjan lañu. dañoo yabante sax maa ngi ciy profité ci nouveau chef d'état-major général bi des armées bii. le général Wade. moom tey c'est un commando. type maa ngi koy ñaanal jàmm. di ko ñaanal tout para dañ koy largué mais bu ñu wàccee ci suuf moo commando bi ñoo wax ko ay mission para bi nag moo gën a gaaw parce que commando bi day dox. para bi dañ koy dugal ci avion. sànni ko mu gën a jege objectif bi. mais bu ñu wàccee ba ci suuf nag daanaka liggéey bi benn la lay daal di doon ma ciy profité nag di ñaan jàmm ñi nga xamante ne mooy Casamance président de la République def ci ay jéego yu bëri te xam ne réeroo amul ñàkk waxtaan a am guerre mondiale sax dañ toog ci taabal lijjanti ko MFDC yi suñu ay mbokk lañu suñuy doomu ndey lañu suñuy xarit lañu suñuy frère lañu ñoom ñëpp benn lañu yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci àdduna bi def ko fépp amiin yaa rabbi mu nekkoon ki nga xam ne moom moo di Thierno Birahim Gueye nag nekkoon sous-officier à la retraite moom lañ doon dalal ci plateau bi ngir waxtaanee li nga xam ne rek moom moo di 4 avril wala bokk ginnaaw bi Sénégal moomee boppam ak léegi mbokki leneen loo xamante ni itam yemoo na ak bis bi ni ki tey ji ci dibeer bi nag
nag mu di li nga xam ne moom moo di Pâques suñu mbokku chrétien yi daal di amal lu am solo maanaam ay ñaan ci li nga xam ne rek moom moo di église yi tax na itam suñu ay ndaw dem fa nga xam ne moom moo di paroisse Notre Dame du Ouakam foofee nag ngir daal di fay def ab gëstu Pape Fara ñi ngi ak Younous Diatta. ñoom ñëpp ñu jug taxaw seen xol Yeesu Krista daal di ciy nekk di déglu bu baax meesu Pâques bi gannaaw ñeent fukki fan yoo xam ne ñu amal ko seen koor naka noonu di dimbalanteeg def lu baax. catholique yi daal di màggal tey bésu Pâques ci mbégte. ndax feetu Pâques ci chrétien lu am solo la Yeesu Krista daan na dégg daan na baakaar te ci ndam boobu yóbbaale nañu ñun chrétien ñi. bànneex bu rëy ci dekkiwum Yeesu Krista ak tamit fête de l'indépendance bi ñu boole ñaari bànneex yooyu noonu tey di ko féete di ko màggal bu baax. Le Christ est vraiment ressuscité. Alléluia. À lui gloire et puissance pour les siècles des siècles. Amen. mu yemook bés bi nga xam ne Sénégal moom boppam loolu nag di signe bu rëy wane ne bëgg yàlla rek moom moo nekk indépendance bi wóor. Pour dire tout simplement que notre vraie indépendance, elle se trouve en Dieu. C'est ce que j'ai dit justement donc à nos fidèles chrétiens. C'est Dieu qui peut nous rendre indépendants si nous acceptons effectivement de faire sa volonté. Et si dans le Sénégal nous suivons la volonté de Dieu, alors tout ce qui est ténèbres, tout ce qui est obscurité disparaîtra à la lumière justement donc de cette vérité de l'amour de Dieu. indépendance boobu ñu am ci wàllu politique ak ci wàllu leneen Yeesu Krista ci bésu Pâques bi indi nañu indépendance bu ñu am ci baakaar. ñu amal ay ñaan yu bëri ci bés bi nga xam ne nag ci la Jésus Christ daal di ressuscité di bés bu sell ngir Sénégal am jàmm. di ñaan jàmm sax ci réew mi yàlla boole xol yi ñu nekk benn. muy jullit bi muy chrétien bi ni ñu yàgg doonee benn te ni ñuy bokkee ngalax bi ak yeneen di ko firnde ñu yàgg ko fete noonu xol yi yàgg nekk benn jàmm yàgg sax ci Sénégal. ñaan naa bu baax a baax président ubbi ñu buntu wërsëg bi mu jàppale ñu gën ñu taxaw ñu ñëpp mu mujj ñu ci jàngoro mu jël Sénégal tamit ci jàngoro buy nekk ni mooy corona bi. ci njeextalu mees bi nag ñu daal di baptiser ay xale yu bëree bëri ci ambiance bu am solo lool te chorale bi daal di koy jiite ngir nag daal di maintenir flamme du Christ ci seen biir xol. ca paroisse Notre-Dame des Anges ba nga xam ne moom moo nekk ca Wakaam la ñu amalee boobule reportage Pape Fara Ngingue waaye itam xam nga ne mbas mi tax na lépp loo xamante ni da di xew-xew nag mu ne su ko amal ak ni nga xam ne rek moom la yemmool ni ki démb amul benn doomu aadama boo xamante ni daal na ci ñàkk bakkanam ci li nga xam ne moom moo di coronavirus ginnaaw bi nag juróom-ñaar fukk ak benn ci ay cas positif la ñu am junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak ñeent ci ay test la ñu def ni ki démb ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay cas communautaire di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu jàngoroy coronavirus te xamuñu rek fan la ñu ko jëlee jàppale di tam lu tolloog juróom-ñaar fukk ci aji tawat nag mu mel ni wér nañu ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay cas grave la ñu am leneen loo mën a jàpp bokk na ci junni ak juróom-benn fukk ak ñett ci ay doomi aadama ñoom ñoo daal di faatu ci li nga xam ne rek moom moo di jàngoroy coronavirus bi mu ñu ganisee ba suñu jonn yàllaay tey ñu dem ca diwaan bu Tëngéej foofee nag kuréel wii di béy sa waar ci li nga xam ne moom moo di Rufisque ñoom ñooñu nag ñoom ñoo amal ab lëkkaloo ngir daal di tàggat ndaw ñi nag ngir rek buñ ci noppee daal di am xëy li ñu bëgg moom moo di benn ndaw dootul xëyati ca wowle diwaan di toltolaan dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Mbeng bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon tàggat ndaw ñi ci micro ak Madou Bamba Samb. ñun si li ñuy insister mooy formation ak employabilité maanaam xale bi xam nga tey jël xaalis jox ko ay jeunes yoo xam ne tàggatoo leen amuñu formation loolu du jëriñ dara duñu mën sax rembourser donc du loolu mooy solution immédiate bi même si xaalis mooy def lépp mais la première couche bi ñu war a def mooy tàggat xale yi former leen
pour ñu employable te loolu nañ jublu si xarale yu bees yi am na yeneen xalaat yoo xamante ne aussi ñi ngi koy am ak yeneen i kuréel pour que vraiment problème boobu ñu jël ko à bras le corps dama wax sànq si nasaraan ne nekk nañ si réew woo xam ne 70% de la population à moins de 35 ans mu war a vraiment éveiller si tout un acteur citoyen un acteur politique mu nekk préoccupation bu mag a mag a mag parce que démographie bi nu muy doxee dafa wane carrément que ne c'est une population très jeune te jeunes yi am na ñu am diplôme macha allah amuñu xëy am na ñoo xam ne am nañu métier mais mënuñu vraiment subvenir à leurs besoins am na ñoo xam ne malheureusement dañu xaw a nekk des écartés de la société amuñu diplôme ñu war aussi leen considérer. ñeneen ñoo xamante ni daal nañu def lu ni mel nag di association sénégalaise des femmes diplômées des universités ñoom ñooñu itam li ñu bëgg moom moo di soxna yi di bay seen waar bu baax a baax rawatina ci jamono yi nga xam ne coronavirus mi ngi fii ci réew bu Sénégal dañuy teewlu Mbayam Fall moom mooy secrétaire général bu boobule association ci micro Ibou Diouf. À travers seen programme voix et leadership des femmes. dañu ñëw pour dimbali jigéen ñi ñu lëkkaloo nag ci loolu ak CESI pour que ñu mën leen accompagner ñu duggaat ci seeni activité parce que xam nañ ne que pandémie bi Covid-19 daf leen affecté négativement. pour que ñu mën a suqali seen koom-koom ñu mën a commencé waat di commencé waat seen njaay yu sew ak ñi nga xamante ne dañuy def transformation céréale locale ñu mën ko def mais bu ñu amul matière première xam nga du ñu mën a relancer seen activité te lépp céréale locale la ay productrices ñoo ko def ay jigéen yu fi nekk di bay ñooñu tamit seen produits yi mu ngi des seen loxol mënuñu ko écouler ñu jàppale leen jënd seen i produits bu ñu ñëwee tamit distribuer ko ay jigéen ñoo xamante ne dañu nekk fii di liggéey bu sew boo xamante ne dina tax mu yokk tuuti seen koom ci loolu la projet bi di yëngu. ci boobu la élément la ñu jaar daal di buural wi la jotaayu xibaar dig daje ngoon incha allah ak rédaction bu télévision Futur Média lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme jaa ngeen jëf kenn dal ak jaamu.